Sénégal na ngeen abonné. yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg si yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi te di ko partager. maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp di xaasal nuyoo soxna Fa Ndaw ak mboolem jëmm ju teew ci tànt bi wax naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. léegi nag gannaaw bi nuyoo li ñu bëgg a waxtaane mooy lan. muy téere bii téere bu màgg bii téere bu sell bii mu Yawaaqit nga xam ne ki ko taalif mooy Xutbu Xawsu Seydi Alaaji Omar Ndaw Seydi Alaaji Omar Ndaw moo wax ne képp ki wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sa baay la kon mooy suñu baay Alaaji Omar Ndaw mboolu suñu baay ay doomam lañ ku ci génn xéeféer nga ku wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah man Omar Ndaw maa ne sa baay koo doon rek sa baay la ay doomam lañ man doomam laa maa ko wax ku génn yaa xam man génn ba maa ci biir ak ñun bay kooku Xutbu Xawsu Seydi Alaaji Omar Ndaw téere bi mooy or bi wala wurus bi mooy Yawaaqit allahu akbar kabira kenn ci xaasam yi dafa gis ñu jël Yawaaqit da ko peese ak yeneen téere yi ñu teg Yawaaqit teg téere Yawaaqit daan ñu tegi téere bi teg beneen téere Yawaaqit daan ba téere yi jeex tag ñu boole téere yëpp teg Yawaaqit daan moo tax man mu tuddee ko roi bi Yawaaqit mooy roi bi maa ko tuddee man muy roi téere yi maa ko wax moo daan ñëpp wax ci may wax nag ki ko nettali mu ko nettali ci kanam Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ngi sàqal may da ko déglu si ne tekk ne ko waaw waaw téere boole day waxuma ci lu ma rëcc waxuma ci lu may nëbb waxuma ci lu may rëcc waxuma ci lu may nëbb mooy Yawaaqit ma jël benn buntu nag mooy saaxiru suhuurul haqq laa yaxfaa alaa ahadin ndax kon ay jàllo suhuuru mulkika yaa saaxiru suhuurul haqq laa taxfaa alaa ahadin xilaafu saati dafa mel ni saaxiru ñetti wi ngay saraa suhuuru mulkika suhuurul haqq xilaafu saati ñett ngay saraa rek boo saraa ñett yi rek bunt bi ñëw lim jàngale yëpp mu ngi ko tënk ci ñett yi ci wet ak Allahu bu dee Seydina Muhammad nag jël rek woyi asaaru min naarin ala alamin la dal xalaayiq soo ko saraay rek bunt bi ñëw ndax dégg li ma wax suhuuru mulkika moom ngay saraa suhuuru haqq nga saraa ko martabata haqq nga saraa ko xilaafu sattika nga saraa ko Allahu jeex soo demee ci Seydina Muhammad nga fexe ba saraa rek
wa hiya azharu min naarin ala alamin lada alxalaayiq nga xam yàlla léegi xam rasulullah léegi ci jàngaleem sax si rajo ma ndaw mu ne yàlla sahuuru ko xaq la yaxfa ala ahadi allahu akbar mu ne yàlla feeñ gi feeñ goo xam ne nëbbu ci kenn yàlla feeñ ne ba ne dàng soo gëmee da nga ko gis soo weddee da nga ko gis bu la neexee da nga ko gis bu la naqadee da nga ko gis la yaxfa ala ahad ñëpp xam ne ne yàlla ku feeñ la waaye yàlla ku nëbbu la li feeñ ci moom la Alaaji Ndaw jàngale ak jàngale li nëbbu ci moom ñu xam ko yàlla ñun ko lu feeñ mu ne sa wóorumul kii ga sa nguur gi feeñ na nguuru yàlla dàng la yaxfa ala ahad demal suuru Taghaabun yusabbihu lillahi maa fi samaawaati wa fi l-ardi lahul mulku nguur gaangu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir alxuraan saxal na ko wa jumaa mulku wa tadbiir muqdaratan fi yaddi sil xars yaa jaañoo yàllaay buur te mooy doxal nguur gi kon yàlla moom ci ma moo ne lahul mulku yàlla ne nguur maa ko moom nguur googu na ne na dàng feeñ na alam naj'al al-arda mihaadan wal jibaala awtaadan wa xalaqnaakum aswaajan wa ja'alnaa nawmakum subaatan wa ja'alnaa layla libaasan wa ja'alnaa nahaara ma'aasan wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan wa ja'alnaa siraajan wahaajan wa anzalnaa mina al-mu'siraati maa'an sajaajan lu tax li nuxrija bihi habban wa nabaatan ku ko mun ko la nguur la waaye man doo moo xam yàlla xam nga jëmmi yàlla ji mooy feeñal martaba bi waaye martaba bi mooy feeñal nguur gi dañ branche di lay def jëmm ji mooy martaba bi dijj lool waaye martaba bi moo feeñal nguur gi ñëpp xam ne yàlla mooy buur li feeñ ci yàlla lay wax doo ko wax li nëbbu ci yàlla kon ba ko osu alaa ji moo xam yàlla moo tax mu ne yàlla bu doon jëmm ji ñu rëbb su ma ne ko taf ba bu toj waaw bu dul lu am bopp la xam nga bopp xam na boo xam ne yàlla xam na bopp de waxuma loolu de damay joxe misaal laysa kamithlihi shay yàlla awalun aaxirun bal awalu wa aaxiru wa zaahiru wa baatin dinaa ñëw sa ci xilaafu saa tege ci laa indi loolu maa ngi ci suuru Qur'aan kon lahul mulku yàlla moom moom nguur moo ko waxal boppam lahul mulku dama suuru Jumaati yusabbihu lillahi maa fi samaawaati wa fil ardi malikil quddus malik fii def ne lahul mulku fii mu ne malik maamam nguur may buur bi maamam nguur may buur lahul mulku fii mu ne malikil quddus dama sootu mulki moom dafay dàng moom tabaaraka llazii biyadihil mulku wa huwa alaa kulli shay'in qadiir dama ci xadiid yi sabbaha lillaahi maa fi samaawaati wa fil ardi wa huwa al-aziizul hakiim lahul mulku samaawaati wal ard yàlla nee na mooy buur te moom nguur moo tax xubbi nag su nguur gi feeñ na dàng zuhuuruhu haqqan laa yaxfaa alaa ahadin zuhuuru mulkika fële mooy maliki naasi mooy buur nit ñi kon yàlla mooy buur te moom nguur te moo doxal nguur gi wa jumaa mulku wa tadbiir yàlla moom nguur gi te moo koy doxal mu ko dara tan ku ko attan la fu mu ne fi yëndi siraas ñu doxal borom aras
subhanahu wa taala kon suuru multika wér na ci alquran yàlla may buur ñëpp te nañ ci bët sama bàyyi ne wii di dëgg terew dëgg doon dëgg xattaa nga wii di yàlla terew yàlla may mbuur bi subhanahu nee na ne moom dafa ne may buur maamam nguur damaa ko jox ku ma neex uti mulka man tasa may buur maamam nguur damaa ko jox ku ma neex suhóoru ba xaqulaa yax faxalaadi suhóoru mulki ka kon mulki bi feeñ na yàlla may buur maamam nguur mu joxe buur suñu mën a ne loolu ñëpp teg nañ ci bët la yax faxalaa ahadi waaw kay loolu leer na ma dem ci nag martabatul haqq ñaar la ñaari ñoo feeñ ci yàlla nguur gi ak martabaam nguur gi wax naa nguur gi ma ne ci martaba bi mu ne martabatul haqq laa taxfaa alaa ahadin bu jàggul ci xilaafu saati ne ngeen ci laa taxfaa alaa ahadin rek xilaafu saati mu ñetteel tomb bi kon nguur gi feeñ na martabaam nguur gi feeñ na nguur gi feeñ na daal waaye martaba bi feeñ na lan mooy martaba bi dem sootu muumin wala muuminuuna ñu ne bi ñu jàng ci daar yi muumin rek sootu muumin dañoo dagg ne dañu ko dagg au lieu ñu ne muuminuuna muumin yax muumin sootu muumin ca daara ji noonu lañu koy waxee sootu muumin wala xalaqal insaana min sulaatin min tiinin summa ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makiinin ثم خلقنا نطفة علقة فخلقنا علقة مضغة فخلقنا مضغة عظاما فكسونا عظاما لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتم ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد قرنا فوقهم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين صدق الله العظيم الله اكبر ما تنفق لا تفعل yàlla ke xool dama di maa ko bind ci ndoxum ratax maa ko bindi ma def ko benn nutfa bi ma def ko benn alaqa lu mu def alaqa ma def ko benn mutkam ma def ko benn suuf bi ma defal ko yàq yi ma sànni ko beneen yàpp fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin ma bind ruuxu def du dugg ci biir ndeyam ma def li loolu martaba la kuwa la kattan la kon fi mu jaar doomu aadama rek su ma jàng nutfatan fi qaraarin makiin su ma xal naa nutfatan alaqatan fa xal naa alaqatan mudghatan fa xal naa mudghatan izaaman fa kasawna izaaman lahman bi mu ko bindee ba def ko la xam ne su ma la xalqa aaxar mooy ruuh bi yàlla bàkk boppam mu ne fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin yàlla mooy bàkk boppam de mu ne fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin comme ni ko si mën a tegge naan subhaana man qahara l-ibaada qaatibatan bil mawti wa daa'i yaa ma biitu subhaana man qahara l-ibaada mu ne maa ngi xool sell jaam bi nag buur bi nga xam ne man qahara l-ibaada qaatibatan moom nag jaam yëpp moo ne seen kaw ci ñaari yëf bil mawti wa daa'i dee ak jàngoro yàlla moo ko saf jaam bi mënu ci dara da nga feebar da nga dee dara nga ci mën bil mawti wa daa'i moom lay sabbal mu ne màggal mooy somodo moo doon subhaana man xëy ibaada qaatibatan bil mawti wa daa'i yaa mumiitu yàlla ci yàlla moo màggal bopp mu ne fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin yàlla mu ne maa gën a rafet bindi kenn bindu de ku bind kan la kenn bindu fi la moo bind lépp waaye lu gën a jege mooy xoolal sa bopp rek wa fii anfusikum afalaa tubsiruun xoolal yax yi xoolal sidit yi xoolal deret xoolal yàlla ko bindi loolu martaba la martaba boobu nag nëbbu ci kenn
soo gëmee martaba bi dal na la soo weddee martaba bi dal na la ndax su neex yàlla mu nga faatu léegi moo tax mu ne su ma yendu ko mbooda saalika la ma ñu tuun bu ngeen juddoo rek su ma neexee léegi nga dee bu ngeen dee yéen ñëpp su ma yendu ko yawmal qiyaamati tubhasuun ma dekkee leen keroog bis pénc ndax bis bu neex si ñun bisub dekki ba dañu noos rek ñun wàlk laa ñu wax ndaw waaw bisu noos baa nga foofu waaw wala xam ni mu tabaak yow ma tabxasu yërul akaabir allahu akbar kabira yàlla na mën a jëriñ mujtaba wala murtada tabaat murtada foofu murtada la ko waxee mujtaba fii la murtada da ëllëg la xam nga li may wax de fii daf ne wala xëy ni mujtabaaka xabla gis nga kon fii la ba may dem naa gis mujtaba su ma demee naa gis murtada pourtant mujtaba mooy murtada waaye ma xam ay bokk waaye moom doo moo xam nga wax mu ne wala xëy na dañu leen maa mujtaba jëmb ji naaw gis léegi xabla moom tuuti na balaa ñu dem ba sax naa la jég moom ñu ne ko moom ndaw mu ne mujtaba gi nii mu ne ko yow yaa mujtaba mu ne ko maa mujtaba mu dajeeg moom fii xabla moom tati na wasaqana lahu mulaqata nabi bi juudi wa falihi mustawhibi ko dajalo fi kulli nafsin min al-ahsab wa kulli halatin min al-halat wa ana man akun amdahu masariqa nur wa ani man ra'at istukalimahu ya mutahalli ayagudu bi Allah fii la dama ne fii la gisee mujtaba balay dem ba sax waaw xutbu xawsu sëriñ si bàyyi jullit ñi Seydi Alaaji Omar Ndaw fii allahu akbar kabira gis na mujtaba fii ëllëg nag bu dekkee nag tudd Mouhamadou Mourtada wala soof yu ci gën a bëgg a fa tarda ba tam wala xëy ni Mourtada yow ma tabaasoo yàllul akaabiri gis na sax lu gën a gis na lu raw loolu sax bi si ñama ndaw gis na lu raw Moustapha ak Moustapha lan la ruu gi mooy lépp am naa ko yaa saa xel tuuti ruu loolu samay ñëw ci kanam mu ci kanam mu hijaab ka gis na ruu yonent bi waaw du ruu muy Moustapha wala boog Moustapha mooy lan mooy ruu gi Moustapha mooy lan mooy jëmm ji Mountakha mooy lan mooy jikko ji bi ne mu laaqaati nabi mbirum ruu la kon kenn xamul kenn gis ngeen ci sallallahu alayhi wasallam ruu Alaaji Omar Ndaw ak ruu Rasulullah jëmmi Alaaji Omar Ndaw ak jëmmi Rasulullah moo tax su ma ne ko bëri saa lekk damay coono su ma ko yomal xiyaam tubxas dañuy dekki keroog bi ñuy dekki nag suñu Omar Ndaw dafa nekk Seydina Muhammad fu mu jëm xam nga gars yi ñu ngi ñëpp àjjana kenn ku ne naan may ma àjjana may ma firdawsi rek may ma laa moom waxul loolu de waas naa fawsa yaa rabbi di maskani yi man daal dëkku yaay bi rek laa soxla moom mu jënd firdawsi rek xel di yéen daara fi ngeen dëkkal yonent bi daal moom fa laa soxla naa fa dugg ak sama gars yi rek waas naa fawsa yaa rabbi di maskani yi nagul ñu jaay asbaak yàlla nagu na ñu nag Seydina Muhammad ñuy bokk benn dëkkuwaay kër yomal xiyam si jamono mu ñu fàggu loolu waaw xinaa fi jiwaari cam ndax ko ba kabira waaw xinaa fi jiwaari moom ñu toog rek fi jiwaari ñu nekk benn sax fi jiwaari ñu tudd ko dama toog fi jiwaari waaw xinaa fi jiwaari dañ fa sax de dund ak Seydina Muhammad ba ilaa yow ba ilaa ba abadi xaalifi abadan li yàlla abadan la wax abadan kenn ko fi ne fi jiwaari kaajal ëllëg kon suñu dëkkuwaay mooy dëkkuwaay Seydina Muhammad moo tax mu ne sama yëngu yam la xiyaam tuuba suul buñ dekkee rek xam ne Alaaji Omar du wax de pare nañu ko bu yàgg waaw kay kon ñetti sana laa waxoon suuru mulk ak mata ak suuru martaba ak nguur gi wax naa martaba bi parce que mag mënu ko jeexal waaye da ngay jël benn kaysi bu ndaw boo mën a jël boo mën a dégg li ma bëgg a wax naa nguur gi wax naa martaba bi ma ñëw di si jëmm ji
mu ne jëmm ji moom xilaafu saati jëmm kenn du gis jëmm du feeñ kon yàlla martaba moo feeñ nguuram moo feeñ waaye jëmmam nëbbu na xilaafu saati ka bu la sonn jëmm yàlla du feeñ kenn du gis du feeñ xilaafu saati ka lakal bu tuunu allahu akbar wala ilmun wala fikarum fikuni saati ya awal yàlla nëbbu na nëbbu koo xam ne xam-xam ci duur ci wala ilmu wala fikr mënoo ko xalaat jëm yàlla du lu ñuy xalaat du lu ñuy xam wala ilmu wala fikr fikuni saati ya awal moo tax Sidna Aliyu mooy nekk baabu maarif ñu di bekk wax ñu di ana maritu ilmi wa Aliyu baabu xaar sëñ Maodo moo ko tuddee baabul maarif yi baabul maarif boobu nga gis ci loolu ma ko Sidna Aliyu lay wax baabul maarif mu Sidna Aliyu moom baabul maarif la ko xooyee mu alaaji moom daal fekk nit yi moo ne man maay dugg xam-xam Aliyu mooy buntu xam-xam benn yow lay Sidna Aliyu ne ko ay na kaana rabbuna ana suñ borom ana jëmm ji mu ne ko allasi awjada al ayna laa yasalu bi ayna mu ne ko kayfa kaana rabbuna mu ne ko allasi kayfal kayf laa yasalu bi kayf mu ne ko mata kaana rabbuna mu ne ko mata lam yakun way haat allahu akbar mu ne ko ana suñu borom mu ne kii indi ayna ba nga xam ayna di ko lay ayna amul ayna mi dafa ko am ana mu tukki na ana mu dem na ana mu ñëw na mi def na mi du yàlla yàlla amul ayna amul mata kañ lay juddu kañ lay ñëw déedéet amul ci yàlla kay fa naka la tëddee fa toog fa déedéet amul ci yàlla amul ayna amul kayfa amul mata jëmm yàlla ji amul ayna amul kayfa amul mata moo tax amul place war a gunaa qaayimun waaye nag doon na la ma kii la ko ajalo mu ne waaw jëmm yàlla xam na de yàlla moo sax la am na jëmm waaye doon na la ma kii amul place moo tax kenn ci lëkkataa bi mu ne man saama ana Allah taala fi shay'in aw min shay'in aw ala shay'in faqad asraka bihi subhanahu wa taala ku jàpp ne yàlla mu ngi ci kaw dara mu ngi ci kaw fii wala mu ngi ci biir fii wala mu ngi sosoo fii mu ne musrik nga musrik inna shirka la zulmun asim inna laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duuna zaalika liman yashaa ñun lu tax mu ne islaam kaana ala shay'in la kaana mahmuudan soo ne yàlla ngi fii ku ne dañ ko taaw dañ ko xem te yàlla dara xatnu boo ne walaw kaana min shay'in la kaana muhdisan boo ne yàlla fii la jóge kon yàlla dafa sosu te yàlla du sosu walaw kaana fii shay'in la kaana masuuran boo ne yàlla ngi fii kon yàlla dañ ko wër te yàlla moo wër lépp dara wër ku ne yàlla amul min amul ala amul mata amul kayfa mu jëm yàlla subhanahu wa taala awaluhu laysa lahu bidaaya aaxiruhu laysa lahu nihaaya laysa li awwali ibtidaa'u wala li aaxiri intihaa moo tax li feeñ ci moom mooy martabaam li feeñ ci moom mooy nguuram li nëbbu ci moom mooy jëmmam allah subhanahu wa taala wa laysa lil xalqi idraakun bilaa riibin haqqatu saati kenn du ko jot tayal basari wala tor hayratan han kulli saatika gërëm nañ ci waaye sax xam yàq biiru xaatibatan butuunu saatika lakal butuunu wala ani wala fikru saatika jëmi yàlla noonu la mel kenn ko gis mu ne xaaral moo la bu fekkoon gis nañ ko ñooy mel wala yàlla xaq la wax nag buñ gisoon dëgg xam luñ gis lan may du dëgg moom c'est man lu wax ñox la wax dafa wala yàlla xaqa ak waanu bilaa hujubin laxtaraqa kulluhu fal mu laxtaraqa al xalq ñaar yoon fal defe ne laxtaraqa kulluhu fi mu ne laxtaraqa al xalq bu gisoon yàlla direct mbindeef yëpp la wax seytaane yeeg rawaan yeeg jinne yeeg malaaka yeeg doomu aadama yëpp taxaw benn place yàlla feeñ bañ jàkkaarloo moom laxtaraqa kulluhu dañ la ko boo koŋ ni karaw bu sànni ci safara laa tudrikul lahu yudrikul absaar wa latiful xabiir kenn du ko gis ndax jëmm ji nëbb moo tax. Cheikh Tidiane yi wax nañ yàlla jamono moo li Cheikh Ahmad Tidiane wax ci loolu Sharif radiyallahu anhu wa sadata xawaasin li naalika tagg wu réengu
sëñ Modou xam nga def ne ba kulu waliyin ah fii la wax te tàq daam mais fii dafa ne daal lii la wax fii lii la wax waaye fii daal lii la wax na bu day jàlloo te bi nekk ci daal lii li wax mu gën a rëy parce que fii dañu def ne kulu waliyin fee def ne waa saadaatu aqwaasin aqwaas moo gën a fa doon yiw doon wuli aqwaas wuli laa doon waaye xawsu maqaama la te maqaama moo xam ne benn wuli du ko paas mooy xutbu xawsu kenn du ko paas maqaam weer ci xawsu leen mu ne xawsu yi ponkol yi nag ñu ci doon dugg da dallu Cheikh na Ahmad Tidiane li naalika asxano daal lii la wax daal lii boo kanam de boo fi daal lii la wax kullu waliyin taata waaye aqwaas li naalika te daal yi yeneen dëgg Cheikh na Tidiane li naalika la wax ñëpp asxano toroxlu nañ sa daal yow Cheikh na Tidiane yow kay buraate boobu suma fii nii waaye dara bu baa ngi nii ci kaw yow Cheikh na Tidiane sarabul ah wax sax yu ndem gis nga foofu li wax yow amul na akabir donc yi mag Cheikh na Tidiane moo lay nandal yow amul akabir yow amul akabir lay nandal donc li mag lay nandal mu jaaji habibi taha wallahi ahmad na ko may jàll fu fiir ma indi fi leeral tuuti bala may jàll Cheikh na Tidiane yéen tamit nag ante wala di xàqan yow sama doom nga sa doom la sa tam la waaye man sama doom nga sa doom la doom la yéen tamit xam ne doom Ibrahima la ak xaas Abdallah ñett doom yu góor la am doom di dul Ahmed waaye man ante wala di xàqan Cheikh Tidiane yow sama doom pire mooy yow te sa tam la suñu ma ndaw yonent bi wax ne Cheikh Tidiane ne ko sama doom suñu ma ndaw nee na Cheikh ma ndaw wax ne Cheikh Tidiane doomu yonent bi la salaatun wa taslimun ala asli xalqi mutu awraadi habibi ahmad wa ali wa sahbi kiramin wa asrari awlaadi sëñ ba wa asrari awlaad mu ne doomu yu tedd yi biim ci ñoom xool limaa na ci ahmad ko daa jàlloo mooy bàyyi ñëpp Seydi Alaaji ko ndaw ok Cheikh na Tidiane wax mu ne al jahlu billahi taala jëlu wax bu baax xañul kufri wa jahlu billahi taala xañul marif xool wax bi rek mu ne ku réere yàlla xéeféer nga ku réere yàlla xaarif nga c'est wax jërëm ngoo fi rek xam nga ni bëgg wax ku yàlla réer xéeféer nga ku yàlla réer xaarif nga mu jàll wala mu firi wala ma leeral ko waaw kay leer na sax kii li lay riir Cheikh na ba nga nekk xéeféer mooy suuru mulki ka ak matab dara mu la réer xéeféer soo leen yàlla du buub xéeféer nga soo leen yàlla amul matab xéeféer nga li lay riir pour nga nekk jullit mooy xilaafa sax na la jëm jëgee rek dama ne bu la jëm ji réeree xaarif nga bu la marché bi réeré xéeféer nga bu la nguur gi réeré xéeféer nga du la réeré waaye du ko su ko wéddi xéeféer nga ku wéddi mun ko laay xéeféer la ku wéddi marché ba laay xéeféer la ku gëm ne xam nga saatu laay xéeféer nga xamoo ko gisoo ko ki laa fa sant wata mun a jublu bi lay taala añul marifa jublu bi lay taala añul kufri réeré yàlla xéeféer réeré yàlla marifa wa ama jëm la si aynul kufri wa jëlu bi martabati uluhiyyati jëlu bi ci kufru mooy nga réeré martaba ak yàlla subhanahu wa taala martaba ak illaahu bu mu doon mu réer gëmu na ko mu ne xéeféer nga jaahil bima tastahiqu min al-kamalat wal lawasim wal muqtadiyat wa ma tazaharu min wujudi mustahilat wa zalika aynul mahri billah aynul kufri billah tabarak lu muy kéeféer dëgg mu ngi weddi ngóor yàlla gi weddi matoo yàlla mun na ko wéet rek ñu fenn waaw li lay riir nag ba nga xam ne li lay riir nga nekk xaari mooy lan mooy jëm ci mu amal jëru la si xañul maarifa wa jëru bi xaqati saa xaq alati hiya comme ça min haysu ma huwa trop fort la huwa ci lësam la huwa lësam la yaa man huwa wala huwa
walaahu illaa huwa ndax yoonu gaaw ay mu ko leeral dama yoonu gaaw na ak mu gaaw yaa man huwa walaahu illaa huwa am na ñoo ciy teg ak gaaw si tam si lépp baax ñu ne fu mu jaar fekk yow jam nga bu yàgg ndax ko baax ak trop ñu wax jaañoo ak ko foor waaw jiim gi mooy Jibril alif gi mooy Israfilu jiim gi mooy Mikaayilu ayin gi mooy Asrailu bu koy door ñu di malaaka lay wër mina sama huwa subhanahu wa ta'ala kon jëm yàlla nëbb na jëm yàlla kenn du gis jëm yàlla bët mënu ci teg ku mu réer rek xaayif nga ku mu réer yéefar nga ku marta bi réer yéefar nga si nii jàlloo maa laa ilahan aaxar fa sox yàlla moom yàlla ñi mewutul morom naan yàlla ak nangam mu ne waaw baax na ba ñëw ci ma dañ xam ne ka damay kenn la may buur bi subhanahu wa taala man may malik may muluk maa moom nguur maa ko joxe bu kenn moo tax waman saa képp ku dox min xalqi ci mbindeefu yàlla yi fi am ñaari faram boobu ku ma xam boromam fi hasil martaba daa ku jóg ne may wut yàlla ñu ne loolu ñu ne jëmu jëlee seet ay daa réer na bu yàgg ñu ne foo jëm nga ne yàlla ñu ne mën a jëm laa ba gis daa saa yu sànku la muy coonam yëpp sànku la du gis dara wa xasira amul yàq na la di yow du gis yàlla du gis leesi mi na ila xiiba xamul koy dal sooy xamul sooy kuréel bi amoo dara mooy sooy da ngay sooy wala xerement du loo ab dara mu ne fii naa seen martaba yëpp martaba kul xaq subhanahu wa taala ndax martaba boobu martaba nekk jëmmi yàlla ñëpp nekk ni xatu tan si wala xamaa laa yàlla maa xeeruhu yàlla rek moo xam ne yàlla rek moo xam fu jëmm jëlee bu keneen kenn ko gis de Seydina Muhammad ko di gis ne yàlla moom kasa saara bi bil bil muxtaar yi waaw kañ la ta lay baaga kooku dafa foor kooku moom benn tubaay Seydina Muhammad kaan yasirul xamaam maam borom tubaab ma ko wax kaan yasirul xamaam yaraa waraa wa amaam wa aynuhu kaanat tanaawal qalbuhu lam yanumi moom Seydina Muhammad bu ne bëri di dox rek niir yi ñooy dagg defal ko palasor jant bi ñu mu lakk Seydina Muhammad ñi mawu ko kon lu ko mën a ñàkk leer la gis bu ñàkkee bu tooy xepp bu ko fompee parfum boo gën a ñàkk ci àdduna ñàkk Seydina Muhammad moo gën a kañ ñàkk bi moo raw parfum yëpp ñàkkam bi mooy Muhammad kooku de gis na yàlla keneen moom déyal yàlla gis na moom képp gis kenn du gis na keneen moo tax sëñ bi nag kasa saara bi yàlla yaa ko jagleel bi muxtaar yi ci jaar bi nga tànn kay lay la te nañ bàkk kenn gis na la su ma daan naa fàtte daan naa fa kaana xaaba kaw siin am àdduna kon ñu dem ci Seydina Muhammad ñu bàyyi allahu wax naa lii feeñ ci yàlla wax naa lii nëbbu ci yàlla wax naa lii tax ñu nekk xaarif wax naa li nekk ñu tax ñu nekk kufru awla maa kuntu yaa saahiru tusiruhu kalla nuuru hijaabika muy Seydina Muhammad neel li njëkk feeñal mooy ruuhu mooy leer rek Seydina lu suñu kii bokkoon boppam yonent bi Jibril kii ne ko Jaabir mën na ko lan la yàlla ñàkk bind mu ne wóor nuur na bi yaa Jaabir nuur na bi ko leer rek sa yonent ba la yàlla ñàkk bind gis nga sama ndaw ba lu ma koy yonent bi de awal man kaana bi li xaaliqi aqsatu xalqika nuuru hijaabika imaamu rusulika xayrul bariyati masaru nuurika mun na war a nguddanaa muxtaaru naa muhiyan xabibukal baabu akmalu xalqika aqwamu xaqika ruux habibika
صفة الخلق أفضل خلقك مظهر وصفك فوق الأفاضل تقسيم جودك مبدأ خلقك الخير الحب القلب li yëpp xoolal ko Seydina Muhammad ci téere bi lii téere bi rek ci nga koy fekk doo ko fekk ci benn téere lépp xoolal ko Seydina Muhammad xam ngeen xam moo tax awal man kaana min xaaliqi ahsanu xalqi awal man kun yaa saa tusiru nuur hijaabika awal man kun tad'u ila rasuli muxtaaruna muhiyya moo tax mu ne ki ngay njëkk a feeñal mooy nuur hijaabika mu ne asartoo feeñal nga ko saa fi yan muy ku set moom Seydina Muhammad yéen bi taahir la ku laab la laab gi dabu ko dafa génnaale Seydina Muhammad li ko jot alaaji woon mu yonent bi lim dox mosu ko ñàkk dox foofu génnaale moo tax ma damay firi aaya bu gaa yi firi wala sof yu tukk rëbb ko déedéet du foofu de alam yatiiman فاوى وجدك دالا فهدى وجدك عيلا فاخنا ñun yàlla gars yi firi nañu ne yàlla nee na fekk na yonent bi nga nekk réer mu jub dee yonent mosul réer daalan waa Quraysh ñu réer daala gi ci Quraysh la daal waa doon Seydina Muhammad wajadaka maa la amal daalan ci biir nañu réer yi yow yaa ngi gindi wajadaka maa la amal ila ci biir nit ñi ñàkk pas-pas ñi faax na yàlla jox pas-pas yow bañ doyal ndax yàlla jàng tawhid kon daalan Quraysh la lan Quraysh la ñëw réer ñu ñàkk pas waaye du Seydina Muhammad kon te xariban wala samsu ni mën a jege yàlla réer te mu ma jege yàlla xasama xamul suuf xamul ndox xamul sëñ bi wax ku te xariban wala samsu wala xamul wala buruuju wala sawat nujuumi aw jërëjëf laaw xablal kaw ni balaa dara moo am moom Muhammadu Rasulullah jege yàlla ba pare dana soog a am du ko am ci barkeem nga xam. xanaa xamoon ne suuf si mu ngi dundee ci jëmmi Seydina Muhammad waaye mu ne ko waaw xasan mu ngi dundee ci ruu yunte tuy ruul xit bi tuy samawaat ruul xit bi ñamatina suñ bi ko wax wuy la saak xarbal ardi bi neex bi mu ne tuuli ngay gis yonent bi la jëmmam ji moo tedd moo tax suuf si am xiwal mu ne xasama ñu dund mooy ruu yonent bi jëmma ji suuf ko moom mooy dina suuf moo tax yonent yàlla Moussa dana ko yàlla nekk ana kalimu ko moom Muhammad habibuko Moussa kalimu wa Daawuda xalifatu Moussa ne yàlla man nay kalimullah Muhammad mooy habibullah léegi maqaamu habibullah bëgg nga boo xam ak maqaamam kalim yàlla ko bokk habibu de mu ne ko habibu man yuhibbu birida yi man yuhibbu mawlaahu birida mu ne ko kalimu man yuhibbu birida mawlaahu wal habibu man yuhibbu mawlaahu birida yi c'est wax ci mu ne kalimu mooy ki bëgg yàlla gërëm ko habibu man yàlla maa bëgg mu gërëm moo for ñu tudd leen maa bëgg yàlla gërëm maa koy jox wala soof yi ñu tudd gërëm ko fa tarda dama koy jox ba ma gërëm man yàlla jërëjëf waaye bokk Habibullah gis nga buy dox nit yi bu yëgee tànk bi fu mu bëgg a xàgg la xàgg waaw kaanam la addu sëñ bi ko wax de 3 ennemis yi su sëñ koy leen mu ñëw fekk si Seydina Muhammad moo tax mun asatoo so bi nag feeñal ko saa fi yéen mu nekk sa këcc wuddan amul leen téere bi dafa xaw a naqari fii wuddu am na wuddu yoo xam ne alaaji moo ndaw laa ci boppam am na wuddu yoo xam ne yonent bi lay wax fii la yonent bi lay wax wuddan xabdantuma li ko ci xoyo moom boppam lay wax parce que wuddu mooy ki bëgg yàlla ba jox ci moom tàkk te alaaji moo jot ma xam wuddu am na wuddu boo xam ne moom lay wax ci boppam am na wuddu boo xam ne yonent bi lay wax fii la ci yonent bi lay wax wuddan te xamilahu asraara mulkika yaa ko yan si secret nguur gi yow Allah subhanahu wa taala mu ne asarta feeñal nga wut bu taw daraja yonent bi yaa rabbi xaaliyatan daraja mu ci kaw xaalal maraatib ci mboolem borom martaba wax na ko ci nuunu ya laa nabiya wala xayra malaikatin illa waddata habibi xayra hadadaay amul benn yonent amul benn nabi amul nabi mursal lu dul yaa ngi ron dugg maqaam Seydina Muhammad ak ko mën a dox laa nabiya wala xayra malaikatin illa waddata habibi xayra hadadaay
moo tax ñu ne Jibril mooy jàngal yonent bi ala yow noo déedéet dëgg la muallim waaye nag mooy sagam saada muallimu xam nga njàngal bi lan la day wax muy wax rek fi sa qara'naahu fattabi' qur'aana waaye su muy ne alayna bayaana bu jàngee jàngal maa lay xamal man yàlla sa nuqri'uka falaa tansaa Jibril na wax nga wax rek bu ko jiitu boo waxee waxal maa lay xamal du Jibril du ma bu Jibril du ma bu Jibril moom Seydina Muhammad si ma ne martabaam boobu nag waaye asaaru min naari ala alamin danal xalaayat moo gën a feeñ safara buy tàkk ci montagne ñëpp da ko seen na may feeñee noonu mu ne martaba Seydina moom moo gën a feeñ loolu ci mbindeef yi ci malaaka yi ci nit ñi ci ñëpp la dal xalaayat la wax foo demee rek martaba yi dafay feeñ la dal xalaayat yaa saahir bàyyi na yonent bi mu ci moom ci boppam léegi mu ci boppam moom laa ñëwoon na moom nu lay waxee wax ni yàlla wax na Rasul mu ci boppam moom moo ne kat asile naa wut da allahu akbar yaa rabbi li nuti si rëbu ko koy kan safata xalqik yaa saa yow mu ni feeñal nañu ko waaye feeñal nañu guddi may tàgge feeñalal ma ko ma gis ko li nuti si rëbu ma gis ko ñu ne ko kan mu ne safata xalqik mu gën a sell ci sa biddeef feeñalal ma ko wan ma ko ma gis ko asatu rusulaka min guddi tuallimuhu ku yóbbu si dëkk ndax yonent yëpp yàlla mooy feeñee seen martaba ca martaba Seydina Muhammad asal leen noora leer wala lasraar ak secret saafiyatan fi nag mën nay taxaw am na sër yoo xam ne baaxul kon lasraaru saafiyatan secret bu set laa bëgg xam nga nit ñi dañ gëm loo xam ne xuraafaat la léeg-léeg ngay tagg ne de borom lasraar la luy lasraar lasraar mooy la lasaraar ku xamul ma koy def lasaraar gune yi koy def gune yi yooyu tagg xaadim tëgg yi fi gune la mooy kàll ñu wër la naan borom lasaraar dara ji xanaa ñëw mu lasaraar yoonu taxari la waaw mu ne yoonu taxari lu mokk lu ko càll ba la jëm da ko daaj jàlloo ko bokk ñu ma doon boo lasaraar du sotti de jël lësta bi sigal ko li nga bëgg yàlla jox la ko bàyyi gay ñu xaadim bu ko def yow bokk ci gune yi koy def maa ko wax bu def gune ko seebam dina daal su ma yoree gune nga bu ngeen di gune fa yaakaar ne gune mooy ko xam xaar yu tuuti mooy gune déedéet gune da nekk mag de Abbas bàyyi yonent bi la léegi nag yaa yonent bi ku ci mag mu ne maa ko njëkk a judd waaye moo ma mag Abbas a ko waxoon de bàyyi teexam laa de bàyyam laa waaye moo ma mag Abbas ko wax kon mag du xaj yu bëri mu ne lasraar yoru taxali la lu mokk caala ba la jëm balaa ci ñu lay yem naan dagg kat xaalis bu ñu koy def ñu yore lësëm muy dóori xasamaan yëngatu balaa kii sabal ñu yor loolu ñor ñu naan maa xib ba fas tap sama mbay bi ma sax dafa ne ma dóoral boo dóoree malaa kii xaw la loolu ma xool te maa ngi koy dóor maa ko wax maa ko wax maa koy dóor la wax man ko duuta maa ngi gis na tii maa ngi gis taw bi leer nañ moo koy mbir mi dagg ay musala sa rabo ak xamoon nag day dagg nit am solo dina jàmm yàlla bu ne kenn caxane secret kay bu ñu ko wane secret jeex na amul secret newtu fa secret bu ne daa nga di ko dugal kenn dugg fa secret amul secret jeex na yow waxtoo secret leneen ngay waxoon waxtoo secret yaa ngi ci leneen moo tax mu ne wala saraara saafiyata la saraara saafiyata secret bu sa dëcc boo xam ne leer kese lay doon tooyal sa xol bi tooyal sa jëmm ji tooyal sa ruux ji nga naan ci Mujtaba naan ci Muntaxa naan ci Mustafa bi maanaam nga naan ci ruux gi naan ci jëmm ji naan ci jikko Seydina Muhammad mu la saraara saafiyata yàlla may ma ko bi xarumatil guddi téere bi wax na ci guddi buntu bi wax na ci guddi ñetti yoon bi xarumatil guddi ci xormay guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ne asir liyal fatha mun yaa jox ma fotu la kaban la muy fotu moo gën a for kas bokkuñ kas fu da ngay yëg waaye doo man kas fu da ngay yëg man loolu ñu wuti mën nga toog fi ñu daal sama ngay lakk yëngal ko mënoo ci dara lu may kas lu xew nga yëg waaye dara toog rek nga man
ah foo dem waaye allo ji man mënu ci dara lu may kës fu soriwul ñun borom kës fu la kës mooy la kës soriwul da nga yi waru ci man dara futu nag da ngay toog fii fay lakk ka wala nii rek mooy fay def yàgg daa ngi toog fii lu may fëtu da ngay toog fii Kyrgyzstan bu nekk Chine la nekk di lakk ci géej ga nga toog daal soom rek lu may fëtu su soriwul fatu mooy mbir mi abdil fata asidil fata wala xawaala zakiyata fi ne wala saara saafiyat ni fa la wala xawaala zakiyata xaal bu sell bu dal la bëgg xaal bi mu yóbbu ci xuraafaat mu yóbbu ci bidaa na dal zakiya bu sell bi hurmati léegi xool mooy Seydina Muhammad la muy fatu wax naa ne fatu mooy da ngay yëg man gëstu mooy da ngay yëg dudoo man waaye fatu nag am na beneen jàngat mooy lan xam nga diine jaam bi ak yàlla dafa am téeméeri junni kiiraay ak juróom-benn fukki junni ak juróom mais te alfa xam nga surtout ak hijab mooy kiiraay bu nekk diggante jaam bi ak boromam kiiraay yi bu dëñu nag moom mooy fatu la kabaar kiiraay yi jaam bu nekk fa mu toog ak yàlla téeméeri junni kiiraay la ak juróom-benn fukki junni ak juróom rido day dëñ di dëñ ba nga jàkkalu xaq lu ngay fatu la kabaar du toog dara du rump dara mentaan yi dox sa yaa ngi koy dégg moo tax gars yi mu ne waaye seen bu ñu woon kanam da wax su mu ne waaye seen soxla yi jërul maa wax waa ji donc boo tooyee sa su ma la xoolee sa xol bi gis naa noonu butéel bu weex boo def ndox xam nga guttu bi tey xam nga fi ndox mu toll de sa jamono ndox boo mu ne bu la xoolee rek xam sa xol bi ci ne comme butéel bu weex boo def ndox xam naa fi ngeen di waay xam naa seen xol yi xam naa bu jëm ñëw seen ndox seen xol yi xam naa bala nga ñu sax xam na ni ci yow ku doon benn xijaab benn dara du lump dara xëy bu nga yore lu muy fóotu la ko baat ñun bi nag nii yaa ngi moom nii yaa ngi moom direct du dog benn tar fatalaay yi doo ko dog déedéet kenn tar fatalaay yi doo ko dog moo tax mu ne fi kuréel lax sa tim ne lax saa mu kon xaaral mi ne xaaraat muy fóotu la ko baat yow nag kas waaye yow nag fóotu asali la fois yàlla may jàmm mooy lépp ah wala sax ak wasak moo ko ne yettan maal moo faat wasak wax nag jàmm xam nga wasak léegi-léegi ma loolu la de waaw xam nga daf ne fële daf ne waqi na sarafaqaatin wa may suratin gis nga yàlla na ñu musul ci xayu ñàkk ak xayu am xayu xam mooy lan beew xayu ñàkk mooy lan weddi sarafaqaatin wa may suratin bu ñu amee buñ beew bu ñàkkee buñ weddi soo fi am nga xay kat soo béyee xam nga xay bu doon waxi naa fekkal ñu sarafaqaatin wa may suratin waxi naa safata yaxaaju ñi mu ne ñi ngi jàmm yàlla pour ñu xajana moo tax ñi ngi jàmm yàlla pour am leer suñu mën doon jaamu yàlla yëpp doo ci nekk xarit ñu ne looy nekk xarit mu ne ibadatun xaalisatun masduqa li wajhi karimi la maxluqa ah mu ne jàmm yàlla du sell ngay jaamu soo ko dem ci yàlla mu ne la maxluqa du benn bi def safara mi def la wala déet xajana nag mi def la moo tax mu boo duum hijaabu daf ne tayi futu hijaabu jaanam mu ne am na kuréel boo xam ne dina jur yàlla mooy jaanama jaanam dañoo xelaat rek dina ko woon mu ngi jaanama hijaab du yàgg ci am tayi futu hijaabum jinaanu ñi ajal ñoo xelaat bu du yàgg ci yàlla bu dee def ajal waaye du yàgg ci yàlla def ajal ak ci yàlla bokku déedéet ak ci yàlla moo tax def ajal waaw xajana xaalis moo la fa yóbbu yàlla xaalis moo la fa yóbbu bokk ñoom yukursul ilmi ila jinaani wa yusul aarifu bi rahmaani bokkuñ kii dara yóbbu ci yàlla kii balaa jana xajana mooy lan ajana wax dëgg la ñu def la demal ci yàlla moo dàq def xajana li ma wax tuuma rek de gars yi kurus yu bëri leneen la ñuy sigal waaye sox affaire bi ci yàlla leneen la ñuy wax leneen kenn gënu ñàkk solo ki ñëpp yaakaar nga toog téye sukk waxoo dara di ngeen xaruna képp lu adduna la moo ko wax mu ne jox leen lawul yeewu loxo fa inum dawlatan yawmal xiyaam am nañ état keroog bis penc wax jamono buur la keroog wax na ko buur la kii baax na la waa feñe buur la
kon ngeen xam ne wëlu yi ngeen xam ne nit yàlla yi yéen kaaru xëy na laay ko wal xanaa wa hukum xëy na bi naati mun naa xanaa nag ñoom texe wéddi leen xalaku bàyyi leen ku wéddi sëriñ bi jur tontu bàyyi ko rek dafay torox bàyyi ko pour wax seen yaram yi dañ ne poson la poson boo guuxee rek wacc ko la nga dee yàlla mooy xaaral moom yàlla moo lii laa bu leen wax bu leen képp ku sabati waliyu noppi si man inkaarum xañal halaki xobbum xañal wilaayati bàyyi xaaral ko bëgg leen ci kaw kon ñu ñëpp nañ yokk bëgg gi ñu bëgg nitu yàlla yi xam ñoom dañ jege seen borom ñoo wutu yonent yi ku leen bëgg yonent yi nga bëgg ma ko taari simmo ya yore ay joxe bi jab sayyidil maqsad fi yawmi azmai halal salli salatan wa tasliman ala al-qaimi tilka al-yawaqit ma ko taari simmo ya yore سيدنا وآله البر وصحابنا سرة ثم نبينا لأملاك لأممي أمي أسمعك انت علمي خير لنا ربي أرواح من وآله البر أصحابنا سرة ثم نبينا أملاك لأممي وتلك اليوم ترجو مختارية سموع يا يوري يا جب سيد من وآله البر أصحابنا سرة ثم النبينا أرسال لأممي وتلك اليواقيت مقطعية سموع يا جب سيد المقطع ورويس الوغيب وسعدات محمد ثم الملائكة الكرام كلهم تلك اليواقيت المقطعية سموع يا جب سيد المقطع الوخيب سعدات محمد ثم الملائكة الكرام كلهم تلك اليواقيت المختارية سموع يا جب سيد المقطع ورويس الوخيب سعدات محمد ثم الملائكة الكرام كلهم تلك اليواقيت المختارية سموع يا جب سيد المختار